yàlla bu baax sant Serigne Touba ñaanal Serigne Mountakha Bassirou Serigne Touba yàlla yàggal ko fi te wéral ko ñaanal Serigne Mountakha Bassirou Serigne Touba yàlla yàggal ko fi te wéral ko ñu am taxawaay tey ñëw fii ci kër Cheikhoul Khadim ñun ñi nga xam ne suñ maam yi ak suñ bàyyi dañoo àndoon ak Serigne Touba liggéeyal yàlla ba Serigne Touba gërëm leen ber leen moo tax bi ñu déggee njabootu Serigne Touba gi te Serigne Modou Mbacké Bara Dolly ne ca bopp ba ñu fekk fii Serigne Abo Mbacké muy setu Cheikh Modou Moustapha fekk fii Serigne Fallou Mbacké di sëtub Cheikh Modou Fadal fekk Serigne Fallou Fall muy sëtub maam Cheikh Ibrahima Fall ak ñi ci topp ñëpp ndax Sëñ Tuubaa boo xasee tudd kenn yóbbaale na ñëpp man may sëtub Sëñ Ahmadou Fadiama ku ne xam Sëñ Modou Fadiama ni mu toll ci yoonu murid man nag sama pas-pas ak sama gëm-gëm moo fi indi ndokk nag ñi ma njëkk a wax leeral lañ wax ji du problème politique c'est la cas mais li politique indi wu ndax Sëñ Tuubaa dafa tere politique ci biir dëkk bi kon ñun yabuñ Sëñ Tuubaa yabutoon lu ñu dajee fii di fi wax affaire politique suñ gëm-gëm lañ fi défendre ku ne am nga sañ-sañu défendre la nga gëm muy jaañ boobu ñu wax na ne ca lëm gëm ñun bàyyi ñoog Sëñ Tuubaa ñun nag dañuy yëkkati suñu kàddu feeñal suñu yéene waaye danañ ci liggéey beneen liggéey bu bokkut ak bii boo xam ne danañ def caravane parce que am nañ moyens yi am nañ xalaat yi wër kër yi kilifa yëpp mboolem ko Sëñ Tuubaa seexal sa maam wala mu seexal sa baay man danaa def délégation ànd ak si Sëñ Tuubaa yi ñu dem toog wax ak ñoom ñu jël suñuy engagement jaañ bi daal moom dana bàyyi Sëñ Tuubaa tout tranquillement wala lu ca xew réew mi dafa am ay institution te ñoom ñoo war a yor nit ñi ñu am seen jàmm am réew na kuñ ko jox lépp loo xam ne day jur jàmm da ngaa war a di ko saytu di ko doxal di ko déglu ak gisee wuñ kenn waaye kii moom tout tranquillement na bàyyi Sëñ Tuubaa lu ko neex nag mën na ko wax waaye na bàyyi tout tranquillement Sëñ Tuubaa ñun nag mënewuñ wax jëf lañ gën a mënee dëgg la te fës nañ yéene buñ jógee fii tey la ñaata fan ci weer wi tey la 6 fas nañ yéene bala ñoo àgg la 30 incha allah daañu am liñ bëgg wala luy xew dina xew wasalaamaaleykum wa rahmatulah. wasalaatu wasalaam ala seydina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman maa ngi nuyu mbokk yëpp jiital ci nuyoo bi sëñ Modou Mbacké ak kilifa yi fi nekk yëpp xam naa ne yoonu murid yëpp mi ngi fiy toog ndax sëti sëñ Touba yaa ngi fi sëti maam Cheikh Rafa la ngi fi Cheikh mag ñaa ngi fi waaye ñun ñii de dañoo bokk ci association boo xam ne sëñ Modou Bara Dolly moo ko taxawal mooy sàmm doonay mag yi lu mat juróom-ñaari at ñu nekk ci de xeex kon tey lii suñu ko déggee ñu teg ko ci suñu kilifa suñu yaakaar tey ëllëg muy Serigne Touba ñun dañuy ñëw taxaw fii ci kër Serigne Touba gi tëje fi jotaay bi ndax kii dafa tooñ yoonu murid dafa tooñ ñëpp te danoo jàng ci hadiis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man raa minkum munkaran far yuxayyirhu bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisaanihi fa in lam yastati fa bi xalbihi wa zalika ad'aful iman képp koo xam ne gis nga dara loo xam ne naqari na la na nga ko soppi ci sa làmmiñ dindi ci sa làmmiñ boo ko mënta dindi sa làmmiñ nga dindi ko sa loxo boo ko mënta dindi sa loxo nga dindi ko ci sa xol kon nag tey ñun dañ koy dindi ak suñu doole Serigne Touba ku amul lu dul lenn ñu bëgg la caa laalal dara loolu ñun duñ ko nangu tey duñ ko nangu suba duñ ko nangu gannaaw suba man nag maa fi représenté jigéen ñi soxna Fatou Yaa Seydar jigéen ñi convergence yëpp maa leen fi représenté ñu ngi ci derrière góor ñi fu ngeen gestoo di ngeen ñu gis ndax Serigne Touba kat war na noo jaral lu ne ndax keroog ba mu nekkee ci néeg bu xat ba ca Dakar soxna jaaraa ko fa fekk ni saq loxoom ne ko doxalal sa liggéey kon ñun jigéen duñ gis ni naa ci yoon wi asalaamaaleykum wa rahmatulah. jërëjëf Jaxate waaw auzu billahi samil alim min asheytan rajim bismillahi rahmani rahim maa ngi nuyu kilifa yi nga xam ne ñoo teew ci jotaay bi yëpp di samay kilifa di jégalu nag sax toogaay bi ma toog ak ñoom Serigne Abo Mbacké lim na leen léegi yaakaar naa bu ma tegee nuyoo bi ci loxob Serigne Modou mii toog dand ak man Serigne Modou Bara Dolly dana mel ne dana àgg ci ñi ci nekk ñëpp waaw rawatina nag ci fàllu yi moom mel na ni xam nañu fee saf-sap moom tey li waral jotaay bi nag yaakaar naa ñëpp xam nañ ko ñaari mbir la yoo xam ne bi ci jiitu mooy ku ñuy wax Omar Diagne di ab
tooñkat boo xam ni yàgg naa tooñ yoonu murit lu ñaaw lu ne lu bon lu ne yëkkati na ko teg ko ci deru yoonu murit teg ko ci kilifa yi murit yi nga xam ni ñooy sunu yaakaar adduna ak alaxira gënal nu sunuy jëmm gënal nu sunu bopp gënal nu lépp wax na ni dañuy blanchir xaalis yoo xam ne bu xaalis bu bon la buy jóge Europe di xaalisu drogue wala muy xaalisu ñuy jaay seen bopp wala muy xaalisu sàcc ñu ñëw di ko jox sëriñ kilifa yi di ko seetal di ci jël ay commission mooy wax joo xam ne ñaaw la wax na ni jumaa ji nga xam ne mooy jumaay Tuubaa boo duggee ci biir da nga fa gis signe yoo xam ni maanaam mandarga yoo xam ni mandargay franc-maçon la te loolu li muy tekki mooy kon dafa mel ne kon xëy na ci communauté bi am na ci ñu am sañ-sañ am kilifa ñu bokk ci kuréel yooyu fexe ba ñu dugal ci lu mel noonu nga xam ne ku fa dugg rek da ngay xam ne dëkk bii kat ñooñu am nañ fi ñu leen teewal ak yeneen wax yu ñaaw yoo xam ne mu ne su ko lim waaw man mii sax ci sama bopp beral na ma ci dagal na ma ci lu gën a ñaaw daaw ba ma bëggoon ko porter plainte sax nit ñi di seede ma ndax ci biir waxam ku ko déglu da nga dégg mu ni Fall Mbaor góor jigéen la mu wax ko ci biir waxam muy yoo xam ne nag dafa dem ba nag wax dëgg egg foo xam ni waree surtout ko mën a muñu ndax yoonu mu dëgg la duñu fayantoo ndax Sëriñ Tuubaa xëy na baale na xëy na Sëriñ Tuubaa duñ ko xeexal waaye dafa am foo xam ne bu fa àggee nag day jéggi dayoo ndax Omar Diagne nit ku yaree di ko la ku reew la ku xamadi la ndax moom du kenn dadul kenn ba war a mën a taxaw di jël ay kaddu yoo xam ne kaddu yu ñaaw la wala muy jël wax ni dañu war a réviser wala dañu war a seetaat mbindum Serigne Touba te loolu day gën a firndeel ak ñàkk xam-xamam ndax Serigne Touba mbindam mënee su ko réviser parce que la ci jiitu lépp ci alxuraan la jógee ak ci hadiis ci la jógee muy loo xam ni ay charia la maanaam fiq la nahwu la tawhid la leneen la yaakaar naa ko jàng saadatu tulaab ba mokkal ko xam la ca Sëriñ Tuubaa wax moom booy lakk arab dootoo def njuumte kon kooku warees koo mën a corriger ci lenn ci mbindam moo xam morphologie la moo xam syntaxe la moo xam leen lu mën di doon la nga xam ne fiq ak tawhid ak yeneen nag moom wax na ni sax moom da ko bindu ko moom leeral na ko ndax loolu soosul sariya waaye da ko jëlee ca fa nga xam ni fa la cosaanoo gën koo defar nag gën ko jekkal ndax mi ngi wax ci masalik naan mbind yooyu nga xam ni fekk na ko muy wajatuha xat sanafal ahbaaru bihi dafatira lahal asraaru maanaam li nga xam ne mooy mbind yooyu yëpp muy sariya muy lu mën doon nee na fi la ko fekk boroomi xam-xam bind ci mbind yu am solo waaye nag nee na dafa gudd yim ci fekk dafa gudd lakki na ma wajatuha li tool yi maanaam yu ci bari ci yëpp dafa gudd ba nga xam ni boo koy jàng da nga cee sonn lool ba ñu baree bari sax dañuy dem ba dootuñu xam fu ñu tàmbalee ak fu ñu yem wa illaa mu manqué mu wax ni nag fa haytuma jaa'u bihi bil xaatima jitu bihi bi zal kitaabi naasima mbind yooyu nga xam ne dañ ko bindoon mag ñee jiitu bindoon ko dama ko versifié gàttal ko dama ko résumé versifié ko mu gën a neex a jàng lool te loolu boo duggee boo gisee tasawud istixaar jawharu nafis yooyu yëpp ak da ngay xam ni kon ak tasawudu subaan ak yooyu yëpp kon loolu mooy mandargaal yooyu kon loolu ku ko diingat wala nga am loo cay seetaat yaakaar naa ni kon du Sëriñ Tuubaa ngay diingat mbindam waaw pour bañ a guddal rek te noonu la ca des mel xasida yi nga xam ne da ciy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaakaar naa jikko ju mu wax ci yonent bi yaakaar naa juñ war a mën a weddi amut lu mu wax yonent bi rek dara ju mu ko jox rek yaakaar naa yonent bi yelloo na ko wala mu yelloo lu ëpp loola la ca des mooy may yi nga xam ne yàlla da ko may mu di ko sant di wax ni may na ma nangam may na ma nangam may na ma nangam loolu nag ku ko weddi mooy nag yaa ngi bëgg a naafiq ndax moom diggante mag boromam la ndax loolu baatin la waaye li mu def ci zahir loo xam ne kenn mënu ko weddi yaakaar naa bu la waxee ne boromam may na ma nangam ci baatin nga war ko mën a gëm te li mu fi def ci zahir kenn mënu ko weddi te kenn mësu ko def li mu am kenn mësu ko am te kenn du ko am muy lu fër ceng kon loolu introduction la ci li ma bëggoon wax rek xam naa li ci des lu gàtt lay doon pour bañ a guddal mooy di ko artu nag di artu ay morom xam ne nag Sëriñ Tuubaa du morom njabootu Sëriñ Tuubaa gi du morom te ay millions yi nit ñoo leen yaakaar àdduna ak alaxira
nga continuer nit nag continuer di leen xasaka ŋàññi nag te tegu ko fenn loolu moom mayatuñ ko moom Omar Diagne mayatuñ ko kenn buy waxati na wax lu ko neex mais turu Serigne Touba moom na ko teg fële. gaaruwaale gu wér goo xam ne koo dégg xam ne yoonu mut lay wax sax mayatuñ ko te jekk nañ nag pour jàkkaarloo teg moom lu ñu ci mën a am rek jël ndax bu fekkee nit yi àdduna politique kese gis nañ ko fi daaw rek moo fi jaral ay nit. lu nañu def ko ñii dee ñu tëj leen lu nañu def ko bu fekkee moo leen ko jaral waxuma nag ñun ñi nga xam ni adduna ak sunu alaaxira la ñu bëgg a remettre en jeu loolu duñ ko nangu duñ ko nangul kenn duñ ko nangul tooñ na nag tooñ goo xam ni jéggi na doyo te ba mu koy tooñ du ñu ni nag kenn moo ko tooñ loolu ndax ba muy la jëkk ci bi muy tooñ booba moom personne individuelle woon ordinaire la woon léegi nag dafa nekk ci nguur gi kon duñ mën a wax ni dañ ko def loo mënuñu ko wax waaye nag mën nañoo wax ni sunu sàcc la bu ñu toppee tànkam ba mu dugg ci barab sañu ñu fii la sunu tànk sàcc ne buñ ñu ko génneelee ñu xam ni kat ñii nit ñu dëggu lañ te it bëgg nañoo mbir yi leer waaw bu ñu lànkee bañ ñu ko génneel nag ñu xam ne kon ñooñu day sàcc lañ ndax loolu mooy dëgg waaw ñun accusé wuñ kenn lii nag du politique duñ ci dugal benn luy niroog politique waaw lenn lu niroog politique lu liggéeyal Serigne Touba ak sàmm li nga xam ne mooy sunu ndonol maam yi ak sunu maamaat yi taxul ñu di ko def jaral nañu lu ne nag waaw loolu daal moom laa xamoon ni dinaa ko wax te it di fàttali taalibe yëpp nag ñu takku bu ñu ginnaaw julli tisbaar ci Massalikul Jinaan ajuma ñëpp ñu takku def marche boo xam ni defuñu ko sax ngir jëmmi Omar Diagne ndax jëmmi Omar Diagne lu xeebu la waaw man mi nga xam ne maa gën a bon ci yoonu murit Omar Diagne egguma ci ndeelwe kon jëmmam jarul sax ñuy def marche waaye nag lu symbolique la rek pour ñu xam ni ñun nag am nañ détermination boo xam ni dootu ñu nangu mukk kenn salfaañu sunu yoon wala muy manqué respect sunu kilifa te loolu constitution sénégalaise daf koo tere kenn ku ne daf la garantiral nga jëfee sa gëm-gëm ni nga ko bëggee waaye nag bul dugg ci gëm-gëmu jàmbur di ci jéem dara moo xam boo gëmul dara suñu yoon nekku ci waaw loolu nag état bi ci bopp moo ko war a njëkk a garantir képp koo xam ne jóg na wax ci yoonu jàmbur wala ci gëm-gëmu jàmbur lu mu warul wax procureur bi moo war a autosaisir ni muy autosaisir pour le président de la République boo xam ne wax nañ ko ni ñu ko war a wax loolu moom mooy yoon bu fekkee ne defuñu ko nag man jàpp naa ni salfaañe nañ constitution parce que constitution moo ko garantir kon ñu li ñuy laaj suñu droit la boo xam ne dañ koy demander autorité yi fi nekk leen talal loxo nag xamal ni amuñoo ak ñoom benn xaar ma yàlla ay citoyens sénégalais lañ bu ñu neexee mën nañu ànd ak ñoom bu ñu neexul du ñu ànd ak moom ci politique waaye lii nag politique da cee dugub lii il s'agit de garantir l'unité nationale préserver les acquis parce que Serigne Touba ak yeneen mag ñi fi bokkaloon nekk ginnaaw yàlla ñoo tax stabilité bi am Sénégal am fi moo tax li am ci réew yi nga xam ne ñoo ñu wër ci ay musiba ak ay amul Sénégal waaw loolu nit bu ne ku am xel da ngay fonk sa cosaan ndax sa cosaan moom boo ko bàyyi wàcc nga sa ànd boo dem fekk borom toog ca kon nañu fonk sunu mag ñi fonk sunu tarixa yi sàmmu leen ba benn saay-saay du jóge ci àll ba leen di ci jéem a yàq dara. ñoo nekk. waaw kilifa yi fi ne moom bu dee kilifa administratif yi wax naa ko léegi xëy na Omar Diagne bi muy def li muy wax nekkul woon ci état bi mais bu nekkee ci état bi nag dootul Omar Diagne mën nañu wax ni il est représentant de l' état te man yaakaar naa la bienséance maanaam maandute ak nite mooy bu demee ba nekk ci état bi am na yoo xam ne moom warutu ko wax parce que waruta làqutu ci doole état di jéem a xeex nit ci diineem ci réew mi. loolu bu fekkee état bi seetaan na ko bàyyi nañ ko teguñ ko génnewuñ ko foofa ñu xam ne état bi ñoom dañoo ànd ak moom wala ñoom ñoo ko sant parce que man ku ne xam na sama position bi ma mës a jël vis-à-vis du régime en place du régime de Pastef man je les ai toujours soupçonné d'appartenance au salafisme et au wahhabisme te Omar Diagne ku ne xam na ni le plan qu'il est en train de dérouler à connotation salafiste weddi nit ñi ñoom seen stratégie du indi lu bees parce que amuñu xam-xam mais wedd ñi fi nekkoon xam nga wedd dafa yomb te bu fekkee da ngay wax ak koo xam ni xel ma guddut nga wax ko lu terre à terre loo xam ni xóotul te yenu maanaa ci moom donc loolu mooy seen stratégie te loolu la Omar Diagne di utiliser donc man jàpp naa ne Omar Diagne wahhabiste la kon régime bi fi nekk en place man nga xam ne dama leen a mos a soupçonné ne ay wahhabi yu lañ ay salafiste lañ bu ñu ko fàttee ci melokaan mu mel man danaa am confirmation ni que effectivement mes soupçons donc sont avérés
waaw loolu laa mën wax ci loolu waaw. waaw jërëjëf waaw.